do liggey sa dom waye domou diw sa yo loko beug jur waliw amo ben talent beug siw tax nga joxe sa tat pour am interview tiaga nga boudé do meusa bagn am dom yu jigen di fay mindan fuñuy jëlé li ngay togué agn goudi ñu sangu genn fu len nepp nan dem nga ba njaboté meuso sey beug xaliss nangou wo liggey sey chez de fenew ke sa langere jangal di tamu yow xana sa xel du tey jigen beug indépendance tax mu laaj parité pour am batu goor kel yi di biira ko wosi ndax sénégal ñu né lalé moy baxu goor ludul deug meuna yag changer wo sa jiko chaque année nga aji mak tek ci doylo wu loli la yalla jox bénéfice gu bari mo nara lak ñepp ñifi bëgg tek ci def ci politique nombal tank boko amé do dugu dik ba légui meuna guñu tan ngir justice su sénégal bi dem ba jabo lig da ngay lacc ndax sénégal day dem ba sénégal moy dem da ngay lacc ndax sénégal day dem ba sénégal moy dem kan moy lacc ndax sénégal day dem kan moy lacc ndax sénégal day dem ben salaire ñenti jabar ba legi ngay lacc ndax sénégal day dem da ngay campagne fan la do liggey ngay continuer campagne bañu folli le néna la li la war moy jëma nek nit ndax ñi doon tapalé lañ tépi tapala assuré wo ben mandat di lacc benen mandat assuré wo ben mandat di lacc benen mandat